ni ñu siyaaxa mawdu bi nag day nuru lu jafe, day nuru it lu xaw a rëy, waaye lu am solo la loo xam ne war na ci sunu biir, ndax li ñu tudde an naqdu zaati yi jàngalekat yi xam nañ ko. dafa am solo ci nit ki fexe ba toujours ngay jàngat sa bopp di critiquer sa bopp ba mën a defaru balaa nit a jógee ci àll ba di la critiquer. loolu am solo la te njàngat moomu danañu dimbali ñun, dimbali ñi xamut, dimbali ñi xamoon te fàtte. ndax bu fekkee dañuy jàngat discours yi nga xam ne dana bàyyi ko ci ñi askanale seen bopp ci yoon wi, nga xam ne discours yooyu la ñuy jàngat ñu di ko faral di yëkkati, loolu danañ ci fekk yoo xam ne yu mënta ñàkk la, yu ama am solo. mën nañ caa fekkit yoo xam ne dana aajowoo irshaad ña muy bàyyi ko ca ñoom ñu tawjiih leen, irshaad leen ba nga xam ne danañ mën a fexe ba la daan bàyyi ko ci ñoom dootul bàyyi ko ci ñoom, te loolu lépp day dëppoo ak bëgg-bëggub sëriñ bi. ndax bu ñu nee xitaab ci taarif bu gàtt dañuy wax ne mooy alkalaamu alladi yuqsadu bihi ifhaamu man huwa ahlun lil fahm. kàddu yi nga xam ne da nga koy génne te jublu koo digtal nit, te ka nga koy digtal doon koo xam ne am na capacité mën a dégg li nga koy wax, loolu la ñuy wax xitaab ci tënk bu gàtt. su dee nag sawti yi bu dee wax joo xam ne jubluwoo ci sax dégtal, même nit a nga koy dégg waaye jubluwoo ko dégtal, mën nañoo bañ a tudde loolu xitaab. mën naa nekk sawti nag, mën naa nekk it kitaab yi, ñaar yépp da ci delluwaat. ndax bu ñu joxe misaal ci jëmmi sëriñ bi ci boppam, la ca ëpp doole ci ay xitaabam da doon nekk kitaab yi. kon bu ñu xoolee kàddu képp koo xam ne yaa ngi koy yëkkati, mbooloo toog di la diglu, te ñiy diglu sa kàddu la ñuy diglu, te yow miy wax it la nga bëgg mooy ñu dégg li ngay wax, kooku day bokk ci biir tomb bi. kooku nag mën naa yaatu, ndax boroom xam-xam bi jàngale mën na cee bokk, muhaadir bi def conférence mën na cee bokk, kilifa gi nga xam ne daa toog ak njaboot ñu wër ko mu leen di dénk wala muy wax ak ñoom mën naa bokk ci biir ñooñu, ba ci imam bi nga xam ne mi ngi ci kaw minbar bi di jàllale xutba bi mën naa bokk ci ñooñu. moo tax ñu bëgg a njëkk a joxe misaal ci ki nga xam ne moo taxawal yëf yi, moo sos liggéey bi, gën koo xam ñépp, gën koo bëgg ñépp, àggale ko yi fi mu ko àggale. suñu xamee nag ay discours am fa mu doon jëm, am njàngaleem fa mu jëm, lépp lu ñu indi ginnaaw bi te mu méngoo ak loolu nañ jàpp ne loolu moom lu mat a jàpp la, lu mat a bàyyi xel la. waaye lépp lu ñu indi nag te mu juuyoo ak loolu nañ jàpp ne loolu moom laalewul dara ak moom, laalewul dara ak moom. ndax ginnaaw bi sëriñ bi sosee liggéeyam bu màgg bii, woote bu réy bi, yàlla dogal na mu dimbali ñu ci wax ñu li mu bëgg, wan ñu it yoon wa. ndax bind na ay téere, taalif na, wesar na, bind na ay rasail yu bare bari yoo xam ne daf ko daan jokkalante ak mag ñi ak naari gànnaar yi. yar tamit ay mag ñoo xam ne daf leen a yar ca lam bëgg ñu yaru ci, te loola biñ ko xoolee mu dëppoo lool ak lim doon jàngale, te lépp tënku ci biir njàngaleem lislaam. kon moom woowuñu rek dal di ñuy mbërgël nga xam ne nu ñu neex mel, lu ñu neex wax. bi mu ñu woo ba ñu dikk orienté nañu, wax ñu fa mu jëm ak fa mu bëgg ñu jëm fa, waxin na mu bëgg ñu jëme ko fa. kon dimbali nañu bu baax a baax, ndax boo xoolee boo demee ci ñu jël misaal ci ñaari téere rek, muy tazawudu shixaar ak tazawudu shubbaan,
ñaari téere yooyu nga xam ne daanaka xaw naa tënk li ëpp ci ñun te mooy ndaw ñi ak waxambaane yi da ngay gis ne téere bu ci nekk muqaddima ba maanaam njëlbeen gi maanaam introduction bi nga xam ne dana ko ci def dafay orienté ndaw ñi bëgg ñu teel koo mel ak fi mu bëgg ñu jëm fa demal ci tasawudu sixaar yaa ayuha sibyaanu la tashtagilu an il huda baat bu am solo ngoog boo xam ne boo delloo ci alquran da ngay gis la ca sunu borom wax képp ku ko nekkee ci kaw suuf ba fekk si ma doo texee di doo sànku doo alku te doo ragal dara nga xam ne moom la bëgg ñu nekk ko fi moom yàlla ci kaw suuf alhuda googu nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu nekk ko ci kaw suuf moom la sëriñ bi dénk képp kuy ndaw te askan ne la sa boppam ci moom la tashtagilu an il huda alhuda nag suñ xoolee yam ca teg day mel ne daf ñoo orienté ci yi nga xam ne mooy tax ñu mën koo am wa bil ulumi ishtagilu nga xam ne kon faaw ndaw ñi war a def seeni yitte mu doon sàkku ji xam-xam ndax njubug yàlla gi kat daf koo tëral ci anam goo xam ne jafe na lool nit mel na mu war a mel te xamul lu jafe la yàlla nag dafa jaboot te day maye waaye ci liñ miin moom nga doon nit ku jub te xamoo la nga war a xam lu jafe la buñ nee jub nag mooy njubug yàlla gi moo tax ñuy wax waaye du njubug rek nit ki déggoo na ak yow dëppoog na ak yow ci gisiin dëppoog na ak yow ci xalaat loo ko wax mu def ko loo ko tere mu bàyyi ko nga ne nit ku juba ngi waxuñ njub googu njubug yàlla gi li yàlla tudde ak njub moo tax ñuy wax te mooy ndigali yàlla yépp nga nekkee ca nam ko diglee tereem yépp nga di ko wattandiku sa kem kattan di jëflanteeg doomu aadama yi ci anam goo xam ne moo dëppoo ak ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci ñu war a jëflantee noonu njubug yàlla googu moo tax ñuy wax sëriñ bi nag wan nañu yoon woo xam ne ci njëlbeenu téere boobu day wane li mu bëgg ci ñun mooy ak njub waaye yoon wii tax ñu mën ko am nag bokk na ca wa bil ulumi ishtagilu yoon wi nga xam ne moo ñu dimbali ci ñu mën a sàkku xam-xam ba am ko day mel ni ñëwaat na ci ginnaaw bi teg ñu ci yoon woo xam ne ku ca góorgóorlu faaw suñu borom mën na la dimbali ca la ngay sàkku te mooy fashtagilu bil hifzi wa tilaawa nongoo sonn nongoo jàng mu jaral la xiif jaral la mar jaral la foog guddi jaral la sonal say cër jaral la ñàkk fexe ba li ngay jàng nga di ko xam te di ko mokkal fashtagilu bil hifzi wa tilaawa loolu la la cay dimbali mooy wajtanibu majaalis ash-shaqaawa fexe ba moytu nag yenn jataay yi nga xam ne koo tudde jataay yu texee di bépp jataay boo xam ne doo fa dolleeku ci sa diine doo fa dolleeku ci sa àdduna doo fa dolleeku ci sam xel nga di ko wattandiku rawatina nag jataay booy loroo kon jataay yu bari yi yenn garam place yi la koy jar dëgg mu doon loo xam ne wóor na la ni da nga fa dolliku ci kenn ci yi ma wax bu dul loolu nag nga di ko wattandiku sa kem kàttan dana la gën a xiirtal ci farlu ci nangoo jàng la lay dimbali nag ci moytu jataay yooyu tamit day mel ne sëriñ bi dikkaan na ci walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida fexe ba gaa yi nga xam ne xam nga leen ci ak farlu ci seen digganteeg seen borom nga xam ne xam nga leen ci ak farlu seen digganteeg seen borom ngay takkook ñoom foo toll di leen xeeñtu di jaxasoog ñoom te koo xam ci moom ak sàggan nga moytandiku ko ñaare koo àndal ab diir jaxasoog moom ab diir te gisoo ak dolleeku ci sa digganteeg sa borom seetal keneen koo am ci moom yaakaar koo xam ne da nga dolleeku ci sa digganteeg sa borom loolu ci njël beenug tazawudu sixaar nga gis ne kon ndaw ñi moom teel na leen a orienté moom sëriñ bi wax leen yoon wi nga xam ne ci la bëgg ñu aw ci léegi discours bii nag yow mi ndaw xam nga yaayu sibyaanu la wax yow mi ndaw bi nga feeñe jamono ba bi ngay am 25 ans ba bi ngay am 30 ans bépp discours boo xam ne diglu nga ko mu jëm ci ndaw nga xool mu wuuteeg lii sëriñ bi jàngale
yow fexeel ba am nite gu toll ne bul ko jëndee amal nite gu toll ne discours boobu bul ko jëndee lii la Serigne Touba jàngal ndax nag li ma wax ci njëlbeen gi moom mooy ki sos gën a xam ñépp yoon wi gën koo bëgg ñépp te it xam ci ñun sax nag la gën ci ñun xam ci ñun la gën ci ñun ci lu ñu xamul ci suñu bopp kon yow mi ndaw loolu mu la dénk bind ko mu ne wat ñépp teg ko bët kenn sikki sàkkewu ko kenn werantewul ci ne sëñ bee ko bind ak bind ko muy loo xam ne ñépp dëppoo nañ ci fexeel ba loo déggati mu jëm si ci ndaw moo xam ndénkaan la moo xam luñ bind la moo xam lu ñuy wax la waaye soo ko xoolee daal mu wuutee ak lii yow fexeel ba lii la sëriñ bi dénk yow góorgóorlu ci te xam ne boo ci góorgóorloo da nga nekk ci njubug yàlla gi yàlla bëgg nga ne ci te boo ca nekkee ëllëg yow mal xeem àjjanaay sa kër kon sëriñ bi dimbali nañu ci ni ma ko waxee léegi boo demee ci tasawudu subbaan même ndénkaan li wala sorewuñ noonu la ko dénkee waxambaane yi yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen ñi nga xam ne ay waxambaane ngeen su ngeen ragalee gàcceeg àdduna ak àllaaxira na ngeen jiital xam-xam ci jëf loolu kon day dellu siwaat ci li ma doon wax ne yàlla dafa jaboot mën naa maye lu ne waaye nag miinuñ lool nit ki mel na mu war a mel ci digganteem ak boroomam te xam-xam jiituwu fa loolu miinuñ ko lool kon na nga jiital xam-xam doog ca teg jëf booy jiital xam-xam it wax na la xam-xam yi nga xam ne moo mat a jiital nga xam ne boo leen xasee jiital lu yàqati sa jëf mën naa bañ a yomb ndax xam-xam yépp yemuñ ni boroom xam-xam yi wuutee noonu la xam-xam yi wuutee am na ci xam-xam yoo xam ne bañ koo xam a gën xam ko wala iyaasu billah ndax xam-xam buy wowal xolub boroom di ko fàtteloo yàlla di ko xiirtal ci ab safaan kooku bañ koo xam a gën xam ko donte nag am na maqula boo xam ne dañuy wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi waaye duñ ko jëmee nag ci xam-xam boo xam ne daf lay lor kon fa qaddimu taalluman ala amal la wax fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya na ngeen fexe ba su ngeen di sàkku xam-xam it na ngeen jiital al aqaid as sunniya bul topp rek xewuk jamono ji wala njariñul xam-xam bi nga bëgg a tànn ngir sàkku ji ko waaye da nga jiital aqida pas-pas bu sell sa diggante sa boroom xam-xam ba la koy jàngal ba nga xam ne faaw nga teg yàlla fa nga ko war a teg xam na ngay jëflante ak moom mu doon aqida boo xam ne dafay tegu ci njàngaleem sunna du ami werante du am ay sos du am ay duur kon loolu mu digal waxambaane yi tamit ni ma ko waxee woon léegi ci ndaw ñi yow mi nga xam ne jeune nga fexeel ba discours bii nga xam ne moom la sëriñ bi jëmale ci yow lu jamono yàgg-yàgg bépp kàddu boo mën a dégg wala bépp maqaal boo mën a gis muy wax ci waxambaane yi di ay ndénkaan wala muy leneen nga jàngat ko gis mu wuuteeg lii la sëriñ bi dénk ak lu mën a xew yow loola moom bu ko jëndee lii la sëriñ bi dénk ndax lii la sëriñ bi dénk mooy li gën ci yow wa ala kulli haal kon ñaar yooyu buñ dikkee ci manzumaat yi doy na ci misaal muy njëlbeenug tasawudu sixaar njëlbeenug tasawudu subaan